asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jërëjëfal ci topp ngeen ñu topp di wax ni nag yàgg nañoo jàngale xam-xam asraar waaye tey damay indi secret Fathul Wahhab bu am solo fas yéene ko leeral di wax ni képp koo xam ni soxla na liggéey bi mu jokk ñu liggéeyal ko ndax Fathul Wahhab day secret bu màgg boo xam ni wane woon naa ko bëri na kilifa yi ma ci doon jokk waaye day secret bu màgg boo xam ne ñi ko xam liñ koy liggéey lim bi ci gën a ndaw 700 000 la ndax day juróom-ñaari tur yàlla yoo xam ne mi ngi tàmbalee ci fattahu ba ci wahhab nga xam ne bu ci ne da ngay indi xaatimu yaa fattahu iftaal yi ba muy am mata sax ba juróom-ñaari tur yàlla yëpp mat ba ca wahhabu habli boo paree nga boole ko juróom-ñaari fatiha yi ba pare itam boole ko juróom-ñaari xobi garab yoo xamante ni garab yu meññ lay doon yu meññ yoo xamante ni amul dëkk juróom-ñaari garab yuy meññ yu amul dëkk sunguf yi moom ngay jël nga boole ko am waaye wallaahi lazim ubbeeku gu màgg màgg la goo xam ne ku yàlla may tawfiixi nga jëfandikoo ko sangoo ko amul dara lu ma tere ubbeeku moo tax ñi ko xam lim bi gën a ndaw ci liñ koy liggéeyee mooy 700 000 lañ ko liggéeyee ba 7 millions waaye lim bi gën a ndaw ci liñ koy liggéeyee mooy 700 000 secret boobu nag tey moom laa ñëw di leen ko leeral di leen wax ne képp koo xam ne soxla na ko moo nekk nii lii ab liggéey la liggéey buñ liggéey ba pare nii képp koo xam ne soxla na ko incha allahu taala bu ñu jokkee fu mu mën a nekk ci biir réew wala bitim réew danañ fexe mu jot waaye ala kulli haalin moom kenn du ko sangoo te amoo alal incha allahu taala ko sangoo anam yi nga ko war a sangoo ci fukki fan ak ñeent yi te xaatim yi di ci gën a ñëw mooy juróom-ñaari xaatim yi ak juróom-ñaari fatiha yi boo boolee juróom-ñaari xaatim ak juróom-ñaar kat da lay jox 14 kon day delloo ci wahabu moo tax secret bi tudd Fathul Wahhab te boo xoolee xaatim yi mu ngi tàmbalee ci fattaahu xaatim bu njëkk fattaahu la bu mujj bi di wahabu habli bu njëkk bi di fattaahu iftaal yi moo tax ñu tuddee ko Fathul Wahhab wax naa leen nag mbooloo ñu may topp te xam-xam moom lii may wax du leen jaaxal waaye lii ma leen wax nii fukki sëriñ yoo seen ci biir réew mi mën nga ni ñett ko ci xam wala ñaar ñu bëree bëri amut xaatim bi yi ma leen wan ñu ko mën a bind ñu néew la kon secret mi ngi nii képp koo soxla daal incha allahu taala ku bëgg a jàng itam bu ñu jokkee ci suuf sart yi ñu ko tegal bu ko nangoo dinañ ko jàngal waaye képp ku bëgg liggéey bi itam bu ñu jokkee dinañ ko liggéeyal incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh